salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk jullit yi tey nag maa ngi waxee ak naqar maa ngi wax ak xol bu metti maa ngi wax ak naqar waaye maa ngi wax ak xol bu metti suñu mbokk yi nekk Palestine li ñuy dund metti na suñu mbokk yi nekk Gaza li ñuy dund doy na waa Israël mbonte ak caay-caay ak bombardement bi ñuy def fële ci Gaza doy na mbokk yi hôpital yi toj na école yi toj na jàkka yi toj na dëkkuwaay yi màbb nañ ko coono boo xalaat rek xale yi ñoo ngi dee mag ñaa ngi dee jigéen ñaa ngi dee kenn amul jàmm fële ci Gaza Palestine kenn mënu faa am jàmm ñu teg ko fan ana waa àdduna bi ana jullit ñi ana ñuy wootee droit de l'homme ana ñuy wax naan maanaam nit ki dafa war a am liberté pour dund lu ko deex ana ñooñu ku nekk nopp ci naa fekk yi ñoom ñëpp ñu nopp ci mel ni dara xewul am na luy xew ngal la waaye nañ ci takku ba loolu mën a dakk nañ def lu ñu mën loolu mën a dakk wallahi buñ demee yàlla dinañ ko laaj de lii ñii ku ci noppi ëllëg yàlla dina la ko laaj suñu bokk jullit yi ñuy rey fële ci Gaza ma ne ku ci noppi ëllëg yàlla dina la ko laaj ngal la waaye nañ leen taxaw baa ñu xool nu ñu def ba xeex bi dakk caaxaan gi dakk notel gi dakk bombardement yi dakk nañ ci taxaw mbokk yi nañ ci taxaw nañ leen ñaanal nañ ci def luñ man salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu